valeur yooyu le moom la yonent bi mujj tudd dañu tudd nasab tudd ad darajaat tudd al maal tudd lu ne yonent bi simplifié ko waaw bi ñu tuddee teranga penc yi tudd teranga maanaam amu penc yi yonent bi simplifié ko ni alxaya zinatun doy na ñu ni yonent bi sañse yi bu ci dàq mu ne am kersa kersa doy na sañse ndax boo amee kersa fa ña tedd toog fa ngay toog ak koo mën a doon ñu ni ko ak ban mu ne at tuqa karam mu ni xam sa bopp wattu sa bopp doy na teraanga bu ñëpp amee lu ne di tiitaru xamal sa bopp rek amoo damay wax ni koo gis ñu di ko wax boppam boobu la mu yor moomu ko mais boo moomee sa yëf donn ko kenn du la ko jàngal waaw ñu ni yonent bi nag waruwaay yi bu ci dàq naaru góor wala mbaam wala gëléem mun a xayrul markabi as-sabr waruwaay bu sûr am assurance am garantie te ngay yegg fa nga jëm ñu ni ko waaw mu ni muñ doy na ca ku muñ te yokki woo rekk daa yegg fa nga jëm waaw ak grandeur nag ba mu laaj xam ngeen ni ki toogoon fii bu dul woon muñ wallaay kon ñépp dalli nañu waaw waaw waaye nag waaw ala jaama du dem ca sukkoon ca téeréem ba baytam yu ndaw yooyu le yéen surtout sang yi jël leen ko seen alal la waxale wu ma sama bopp moom waaye ñëpp boobu seen alal la bana allahu lil axyaari baytan samaa'uhu humumun wa axzaanun wa xiitaanuhu durru wa adxalahum fiihi wa aglaqa baabahu wa qaala lahumu miftaaxu baabikum sabru waaw nee na yàlla gor yi mu am moo leen di héberger waaye cëy fa mu leen di héberger nee na kër ga mu leen di héberger nee na toit ba yëpp ay tiis la mur yi ko wër yëpp ay naqar la waaw nee na nag ñoom ñëpp jël na leen dugal leen ci biir néeg boobu nga xam ne ay tiis ak i naqar ñoo ko construire mu tëj buntu ba nag ni leen wuti leen caabi ja bu ngeen bëggee génn ñu ne ko luy caabi ji mu ni muñ muñ waaye nag Sayyid Cheikh it wax na leen ni muñ xol du ko def muñ xel na waaw